soxna maram daal benn vaga la bu ma doon am sama xaar bu ma ko doon envoyé ndegete ma bës naa mu dugg si groupe soppante wolonte bi. léegi si sama xarit boobu noonu aada dëkk bayaat bi la dëkk ma seen kër gi nii sunu ginnaaw sa sama xarit nag benn bakkan moom fi la dëkk ba sëy man bayaat bi dama fee sëy si rek 2003 laa fi sëy si. léegi ñu toog di waxtaan mënu ma maanaa ko xale yu góor yi bayaat bi de yow ñëppee mënu ma meenum diw de laa xam ne moom du ci doxaat mënu ko yee di waraw ñëpp diw moomu ma mën ko su ma ko nanguloon ma mën ko kon ba tey kenn waxatu ko mënu ma maa ngi moom comme ça ñu ci werante nii rek. mun moom kooku moom ku ma tegal kaalima kitaabu la ni moom moom du def yooyu ma ne ko laa ilaha illallah kooku da jógee def ay at waaye ba mu fi nekkee li ma toog ma ko tax ba fi ñu toog nii sax yenn saa yi daf may oo téléphone naa ma bëgg dama laa nam man ko waaye xaara ëllëgee dina ma woo su ma woowatee dinaa ko def mais libre daal la ko dinaa ko def mais libre awaayal ko sa WhatsApp. benn bis rek may commencé ma tëdd noonu rek mu woo ma man sax fàtte naa ne waagaal bi sax boo ko déglu mi ngi ci ma ne ko mun ma allo ma ne ko waaw man kooka la man fàtte naa ne sax moom la. mun ma mën a diw ma ne ko ah yow moom foo nekk ma maa ngi Touba Jalaaw de ma ne ko ah Touba Jalaaw nga ne doo ma seet si mun ma doo ma seet si ma ne ko ah kay boo bëggee kay ma seet si la xam nga di ko mbalag noonu bëgg muy wax ba ma aawaaye ko sama xarit boobu noonu yaa ngi may dégg. léegi si ma naa ne ko ah boo bëggee kay ma seet si la ma waaye seet si ma waaye ma ne ko ah ku Touba Jalaaw sax ku fay ñëw foo jaar mu aawaay to kees ma ne ko ah dinaa ñëw koy bañ a ñëw yow kay boo bëggee ma seet si la yow mu naa ne ma ah doo dugg ci biir si ma ne ko ah am na tata bi jaar suñu wetu kër ni soo bëggee rek ñaar ma ko yóbbante ma passe ma 2000 donc ma ko boo ma yóbbante passe may ñëw. man foofu rek laa sa war a ñëw ah boo ñëwee ma yóbbu la oto ma ne ko loo bëgg rek maa ngi dem ci xam nga ñu wax wax yu mel noonu ma paree koy bés bëgg koo aawaay sama xarit boobu nekkati groupe soppante wolonte laa koy aawaay yow daal sax na ma rek ma toog fi ba mu yàgg rek yëguma ko tinduma ko nekkati dëkk koñ bépp am nañu wakaal bi yow daal sax na ma rek xamul nu ñu def fulal ma ko yokkal ma ko wax ca wax ju bon soxna ma rem ju salte defal ma ca loo xamante ni bind soxna ma rem xuma lii lan la xuma ko wóor na sëriñ Touba Mbacke ma toog fi benn gudd rek sama sëriñ bi ni boobu noonu sama sëriñ bi ni suba lay ñëw ma dem jënd samay bagage marché ba ñëw wóor ne di rensalé ndegeti wóoti sama doomu gujj bi dem na marché Bayal ba ñu tegal ko ayo ba mu dikk jël kuuram di dóoru di damay génne kër gi wóor na sëriñ Touba Mbacke yow soxna ma rek waa koñ bépp ni kër ni këpp ma dégg yu xolooy ma génn bi may génn sama sarbet laa tëjoo ma génn daa ne waaw lii lan la diw mi moom lu muy def ni ñëpp daal ni ma yow dugal ci biir sa audio bi tas na dëkk bi wóor na suñ Touba Mbacke soxna ma dem lii laa jàng soxna ma dem Isaay fii ma tëdd mënuma fee jóg mënumaa génn te sama sëriñ bi suur boobu ci la ñibbi si soxna ma dem naqare ma am Isaay yi maa yàlla rek ko xam ba ma juddoo ba tey mosuma ko am billaahi soxna ma dem Isaay mënumaa wax.